seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may coow li ci kër gi. waaye ana sëñ bi wuy sama sëriñ tee wuy xeexam yooyu te nga may ana sëñ bi wuy sëriñ bi tee la ilaha wa inna ilayhi rajiun sama sëriñ tee ni ko ma dee allo sa ka nak ñu budul may nak li mo sëriñ bi deewoo alhamdulillahi rabbil alamin do ma dee yow sëñ bi jóg ñoo ko faj xanaa da ngeen bëggoon ma jaar fi kon yow wér sant yàlla dama la wax médecin bi jarul muy wàcc no continue dama la wax médecin bi jarul muy wàcc dama kon yow jóg nga. te xamewu leen ku feebar ak gane ji ay jinneem. ah da ngaa gane ji woon ay jinneem waaw. alhamdulilah jërëjëf. yow yaa ñu doxloo fii ba 500 dëje dem jëli ji médecin bi ngir mu ñëw xool lan moo la dal ndeke yow da ngaa demoon aras. man li ma fi tëdd daa xet li ngeen dox yéen. nga ne. man minute bu ndaw daa dem ci jinne yi ñëwaat. yow nga tëdd fi onk ŋaaŋ. man mii yaa mën a sos. waaye yow kii ragal la. yéen wax leen. yow baal ma kii ñoo ko faj ñun ñoo wax ba mu jug. banaa àdduna. yàlla bu ngeen wax ba ma tëddaat. billaay banaa waaw yow duggal rek. waaw bu ma duggul nag. waaw léegi bu ma duggul nag man yow. ah bu ma duggul nag. mais yow sëñ bi sonal nga ma de. waaw yow xam. aywa yooyu rek mën na laa feebar. waaye yow kër gi kon lii fi am kër gi daal feem bu nekkee génn kii ne. ambiance bi daal nii ngeen ko nar a jàppee ci koor. daal benn nit a fi am muy yow. ñii di onk ñii di damm ñii ku nekk di def la la neex. ñoom ni payam. jërëjëf baax na wéy ma Ndeye maa ngay doxi saf nga borom tawféex de. nga ne saf nga borom tawféex de. wax nga ma lu ma neex de waxaatal. saf nga ko de saf nga borom tawféex de. Neto mo susa maide, neto mo susa maide. Ayo net ko bugul. non naa dee laa dégg yow. Net ko de. yow waxi dee la moo ko fi indi. kan moo ragal dee yow. Sëriñ bi yow mi xat yow nga xamante ne nga dangay fanaan aras. waaw ak kursi. waaw loolu da nga koy wedd. lu tax nga xam nga tëdd ñuy wax dee ñëw na rek nga bëgg a jóg wér. nit ku dul dee amul. loolu man mi jàng maa gën a xam. nit ku dul dee amul. xale dina dee bandi dina dee kon sëriñ buy tapale dina dee. pël bu mën a tooñi dina dee. du gaaw a dee ñun dañuy xom. ak ñi may yàlla ñun duñu dee dañuy xom. an sa maam. sama maam dañoo xom deewuñu dee. yow sa maam dee ba dee di jar fukk. voilà da nga wax ak moom nag. kon moo do kilifa ha dacce ane ceerno ko mbaɗata ko bon min mi haaldane makkude min de horam kaalantumi nan la wax mbimomi suusani mayde yo neɗɗo mo suusa mayde yeddo o wi min sëriñ bi xam nga lan mooy wax ji waaw yow kilifa nga bacci lan yàlla wàccee la fii bul topp kii xam nga Sénégal lii moo tax mu yàqu yow kilifa bul topp kii moom nga war a wax bu ma topp ndax man maay kilifaam léegi daal man yow laay ñaan bàyyil wax ji accu kongol maa ko njaxander kan nga naa njaxander léegi saaga yi da nga ma cee commencé boole ala wa fii kenn saaga lan mooy njaxander maanaam nga dem ci biir nga noppalu La Fraîche,
di ngeen ma wax boisson la de waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boisson yi nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteille yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche muy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. yow fan yëpp wéeroo mi ne ma ko wópp ma doon ren. ne man bi muy wax sax dama doon jóg waaye damaa xam ne bu waxoon ma jóg mu xam ne mu defe ni moom moo ma yëkkati si seet gi. te man faale wu ma ko ndax man naaj bi bëgguma cee yàq. Siriñ day dee. dégg nga boy day dee. kaaw day dee. kaaw an tamit an wàcc ko mbatta ko an. accu ko mbatta ko an moɗo kalifaade waɗata saba kala ay bobo mi haldane makko mi aɗa haale makko kay muno sara maka dina de kay loolu kuko mo kibogono de mo ko mo yalla mo ko mo yalla moy ray kuli nafsi say hatali yoy hatali jango xamo dara waaye léegi daal dinaa la ko rawatina weeru koor nit du tooñ julli du tooñ moromu julli non yow masla bi nga war a bàyyi nga duma ki yow yaa yambare duma ko kat du moom sëñ bi man wax naa la chaque jour lu mu war a def ndigal laa ci. waaw xam nga yow ndigal yow waaye yow la mooy ndigal yow. jëfe ndigal kay jëfe ngeen. waaw léegi lu doon du jëfe. yow da ngay laaj ndigal li ban jox la ko nga def ko sa poos. léegi yow daal leen daal dinaa la ko wax moom ñuus maa ngi ci biir. waaye dumaal bu bëgg a dee bu ma génnee fekk duma ko yow laay duma yow. du sëriñ ngay bañ a dégg dee ngay bañ a dégg. gis nga yow saaga yow xaaral gis nga yow dinaa dem uti saaga yu bees tàq ci pulaar dina ko saaga muy ñëw te du ci man dara yow. luy sama nday daa ragal dee. woo daa ragal dee. woo. salaamaaleykum Thierno Sousa Mbaye Thierno mu Sousa Mbaye. non o wari kaɓe jalede am na lu mu gën a ñor am na lu la gën a ñor bi kay dara ñoruma ludul kaaw man am na lu mu gën a ñor waxu sëriñ bi lan moo la gën a ñor waaw kaaw min comme Maodo kallifaade mi foti reste debbo ha loolu gila ɗon ha joni mi ala debbo mi ala haydara an haale ɗum ɗon oro foti de oro foti yow kay li nga war a wax am nga loo war a wax yow bayil mbiru sëriñ bi kaaw man koolal ni mu toll doon mus kallabu ñum maaral nit ñi sax dañu lay jaar dañu lay tooñ sax ñu ne yow est-ce que sa big bi day travail ma ne leen pourtant am na histoire day travail de mais koy wax wat feere wallaami an doo xool si xale yi nekk fii si kii bi ay sel mu ndaw mu ngi nekk fële na la koy boo amul jëkkër mun naa la ko may ay sel mu ndaw mun naa la ko may am na yeneen yu nekk foofu loolu voilà an wallam tottami parcelle astel ndel astel tottam astel wona o astel mbima am de o astel ko minor ko ki minor kaw accu ko kalta ko o wona minor o foti hey ki matna sek ki modna tabaski lawak ki bu doon kar ballay billahi modna tabaski tottam asel bu nekkoon tabaski fokkagul yow bu ndar xoole ma yow xanaa suma la joxe boy doo ko bàyyi bal yi ngay fubal fi soo ko jëloon tey ji nga ñëw rek del si kaw asel asel day dem clinique madame Gaydé man xam naa yow man yow gisoo kale yu génne tuuti asel ñooy sëy yow kay boo ma buggee baake ma rek te asel mi sama xol mu ngi ci moom de léegi man sax xam naa xale 2000 la juddu kale 2000 yi tamit gis nga taay yi pour nga jox pour ngi da nga gis ñuy laaj ay première de la cadeau ay 1,500,000 850,000 te yow amuloo xaalis boobu mu wima mi jogaade kaalis miɗo jogii kaalis miɗo jogii nder 950,000 kaalisam ko min jeeyi kaalisam an jeyde 950,000 léegi xam nga lu ñuy def million timmude ujunaaji sappo miɗo jogii nder léegi xam nga il faut ngay naxtaan ak yow muy waxtaani yooyu noonu
pour ma waxtaan ak Astel ndànk seede ha madame mu tiix léegi mais def ñande kala to takam 5 000 ou bien 10 000 mi tottuma ñande kala mi tottuma 5 000 ou bien 10 000 mbi momi nda ko booba moo la ko jox nee na wax dëgg yàlla nga jënd foofu kii muy connexion jënd foofu yooyu ànd na ne yow tam nga wut téléphone ngay def bay góor ngay bay téléphone waaw mi do wada way boor waaw ngay def bay boor yéen ñaar Astel bay boor mu wala ñu waxtaan ha affaire o kaw joni min timmi d'accord addu jum ala gati bu ko sëriñ bi yegde hay gooto noon de wona sérigne o tan e dorom e debbo makko e debbo ma hay gooto yomo boo may jox kaali sax bu ko kenn gis ala problème bokkal ma ko rek 10 000 bokkal ma rek bis bu jot ujunaaji ɗiɗi ala problème mi weltima de ala problème billahi mi heɓat seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may coow li ci kër gi.